Bye. day ni jaay bandi xamul leen ma sax la mission commence allez les gars. mon premier jour kon nii la may def damay taal clim bi di fay di ñandu di woo nit ñi di leen fayee ku bor doo xam lan moo lay sonn loo doo xam li lay tiitloo. yow maa ngi lay seet rek. maa ngi toog. waaw ba nag man premier jour kon du ma dem fenn de fii laay toog ci néeg. d'accord may sonn. d'accord loolu sax mu ma fi indi cadre dem beeg toog boobu looloo may indi. Jamar yow lan nga nar ren. woor. ah woor. génn naa ci koor gi maa ngi ci dem gi ak toog gi. dem beeg toog gi mooy lan. sëñ bi am na yoo xam ne man bul ma ko def. waaw yaa ngi may dégg bu baax. ndax yow xam nga man tout le temps maa ngi jéem a def ay yëf juste que abaa bu fekkee dafa am loo lal wax ma ko. yow xam nga ni lu may waaj a def naa la ko wax maay testé xool fenkat bi kan la di joxe samay pion pour xool kan mooy fenkat bi yow dinaa la bàyyi di dem di wóori feneen di def bàyyi lii laa bëgg a dégg de. yow est-ce que yow wér lii laa bëgg a dégg de jox ma budget koor gi lan la ren ñu gérer koor gi. waa ndax daaw jeexantalu koor gi dama koo toj. xaw naa fee invité ay gan. waaw xam naa yëgoo ko. invitation nag ren il faut nga gën ko wàññi parce que dëkk bi dafa metti. dama koy gën a yokk. déedéet ba pare naa ni laa indi. ñaan yow wér nga sama sina ba ngi toj. déjà bébé Eva mooy rakku abaa rek loolu doy na lu ne ci réew mi. mais man loolu sama poste attanu ko. maa ngi toj réew mi de sinap bi maa ngi koy dëbb ba mu mel ni gerte suukar. waaye ba pare xam nga lan moo neex ren invitation yu ngand lañu am. comme Sidi Diop ak jàppal Wally Seck ak waykat bu njool bu def rasta bi ni yaa gisee. waaw. Amina Bouti famille may ma waaw wuy ma maa ngi ñëw de. waaw dinaa la xaar waaw déglu ma dinaa la xaar yaa ngi ñëw dinaa la xaar budget bii ngay wax nii laa bëgg nga jox ma ko ci koor gi ma xool ko budget bi laa bëgg a xool. xalaat ko méttiwut de. à peu près. méttiwut de. à peu près parce que ay petit plan rek laay def. à peu près xam nga comme yow ci sa poste lay jógee. waaw du ma xool lu lay gaañ ma di ko. waaw méttiwul. xam naa journée bi moom comme gan yi ñuy am dañoo xaw a kii su ma amee ay 215 000. par 220 yooyu. par jour après ñu compter mois bi daa ndaw dama laa yërëm kat nag génnee bi daa métti dama laa yërëm to ba pare kaay ma wax la bu ñu ñëwee xam naa ay kii lañu faa ko joxe transport. loo yokk mën nga maa rey fii baax na. daa ndaw. toggal ndogu bi tey taalibe yi ñëwuñu. toggal ndogu bi tey boo defee tey après ñu xool ñu woote ñëpp ñëw ci kër gi ñu réunion nga waxaat publicité kër gi ba xam yow du la ñuus teel li teel. lépp la la teel nii tàndarma ngay jënd ñaari kilo mburu jënd café jënd meew ñu ndogu tey ànd tàndaa xalaat ci budget bi. xam naa li ma la yéen a diis ba tax nga jaawale ville ak banlieue. waaw dëkkee woo banlieue. ok yaa ngi ville. ok. Fall. bébé ba même ma yeggali. même ma yeggali man yaa ngi ville. waaw même ma yeggali 2000 nga ma jox de. demal gérer ko. nice. demal gérer ko. aw ma ci souci lépp lay jënd. kaay jël. waaye nag kaay ma wax la ñaari baat boo wàccee ci buntu kër gi boo tegee benn paa borom bitig bi ne la kaay bu mu la bett. ok. koor ren bu dee du ma fit bu fekkee ko du ma fit ba pare mbay fen mbay ndeysaan mais dama koy seexal muy gémm di seexalaate mbay naa ko manqué loo. mi ngi nii ah. doo ñaan bu pare da ngay wuti lu mel nii dootu ñaan. non non déglul. professeur buy wax bëggul waay. Merlin bëgguma problème. te ki yoon na rit pas. ok. ok merci. on attaque. Marseille. On attaque.